wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri ma nabaat. alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfe Sëriñ Touba waaye jaaraama Touba ca kanam gannaaw ñàkkum ndox mu tar ci dëkk bu sell bi di Touba ay forage yu bëri panandoo askan wi jaaxle lool ay weer kenn ku ci nekk loo mën a gàddu muy pan di siwo di bidon bàyyiwuñu lenn jigéen ñi fu nekk ñu dugg fa sonn lool ndox mi manqué ba quartier yi ëpp ci Touba yëg ko ndax lan ay forage yu bëri yoo xam ne nii dañoo panandoo pan ay pompe diirub ay weer askan wi di dund jafe-jafe yu mel noonu ci dëkk bu sell bi di Touba Touba ca kanam jóg taxaw temm fas yéene ànd ak ñoom gunge leen ci jafe-jafe yooyu indi ci ay saafara naka jekk nag saabu pompe yi paane xel yi dem ci Touba ca kanam Baxdaat Lansar Kër Ñang Rahmatul Ahad bokk yi yu mujj yi it xam ngeen ne ñàkkum ndox mi tar na lool ci dëkk bi li ko waral forage yi nga xam ne ni ñooy xayra umul xura Daaru Marnaan wala Ndaam Daaru Marnaan di forage bi njëkk ci dëkk bi ñu def ko fi 1951 mu pare 1952 Touba ca kanam taxaw temm jënd pompe yooyu ngir lan wàññi jafe-jafe askan wi ci wàllu ndox wa maskani salli min alfujjaari wa amnun malaali bima injaari wa jalu rabbi minnanan muajjala جالبة من مؤجلا يا حي يا قيوم كل يا مجيب أنت المجيب والكريم والخريم ci diirub at daanaka wala lu ko jege Touba ca kanam jënd na ci ay pompe lu toll ci juróom-ñetti pompe ñu xayma ko ci 67 millions 11 mille 500 francs waaw juróom benn fukki million ak juróom-ñaar yu teg ñaari junni ak ñetti téeméer juróom benn fukki million ak juróom-ñaar yu teg ñaari junni ak ñetti téeméer ci diirub lu jege at Touba ca kanam jël na ko ci seeni ñaari téeméer yooyu ngir jënd ay pompe ngir wàññi jafe-jafe yi nga xam ne nii askan wi ñu ngi ko doon dund ci wàllu ndox إليك وعدك فررت من سواك فكن بساك خائدي إلى هداك وليكن ربا وليا والنصير ولي جميع المسلمين يا بصير ñàkkum ndox mi tar na yàgg na lool loolu nag bu ngeen gisee lu ko waral Touba ca kanam daf doon waxtaan ak ñi nga xam ne ni ñoom la ñu dénk ndox mi saytu gi war leen taxaw gi war leen te kat ñëpp xam nañ ne Touba ca kanam day laaj nit ñi lu ñu am di ko def fu ñu xam naam waxtaan wa des na waaye Touba ca kanam yëg na coono gi nga xam ne nii askan wi ñu ngi koy dund lii it firnde la ci le jafe-jafe bu ñu mën a am ci dëkk bi bu ñu defee nii rek saafara ko xam ngeen ne ndox mi keneen ku ñu ci doon xaar mar wi dina yàgg xam ngeen ne ndox mi keneen ku ñu ci doon xaar coono askan wi dina yàgg يا لطيف يا كريم يا جليل حامل جميعنا بلطفك الجميل وكن لنا كل نجاة وفلاح ووفقنا لصواب وسلام moo tax Touba ca kanam di lépp ñëpp mbokk yi ñu dajale suñuy ñaar téeméer jafe-jafe yu ñu mën di am ñu saafara ko ndax kat ndigal li moo doon Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ba mu laajee ñaar fukki ak juróom-ñett ci atum 1926 dafa waxoon ne dama bëgg lépp lu ngeen bëggati ngeen def nii ndax kat damay bañ ku leen mënal sañal leen jërëjëfe Serigne Touba jaaraama Touba ca kanam. mi ngi sant bu baax sëriñ bi mi ngi ñaax jullit yëpp di ñaax taalibe yëpp lii Touba ci kanam di def nga xam ne war na ku ne yàlla dogal ñu bàyyi seen yitte bàyyi seen soxla sos lu mel nii ngir yàlla taxawal dëkk bi ak liggéeyal yàlla yonent bi liggéeyal sëñ Touba
Sëñ Mbàkke mi ngi ci soññi mbooleem ko aju ci moom foo fekk Touba ca kanam lu nuy cotiser na nga cotiser lu nuy laaj na nga joxe tax ñoom seen mbir ñëpp xam nañ ko leer na nañ lu nu am ci sëñ Touba lu ko jëme ak population bi ak taalibe yi sëñ Touba yi kooku nag kenn ku ne boo ko mënoon yaa koy defal sa bopp kon moom mi yàlla dogal na too ko loolu na ko ñëpp jàppale kenn ku ci ne lu la ci war rek boo ko mënee na nga ko def ndax sëñ ay bii bu kat wax dëgg yàlla lii muy def mboolem ñi fi soo ci kuréel bu fekkante ne moom la ñuy def kon bari na coono yooyu ci dëkk bi mën naa wàññiku ndax lii xam ngeen ne amoon nañ ci jaaxle nit ñi sonn ci bu dégg bëccëg nit ñi root te bu ko yàlla dogalee mën naa saafara wu te lépp ci loo xam la jaare ak yéen ñi di ànd ak moom kon nag Daaru Manaan gépp sëñ Mbàkke mi ngi leen di sant ngeen jàppale Touba ca kanam kenn ku ci ne loo ci mën na nga ko def wajalilaayi maskani tubabat misras mi abijaayi xayri man abat